Aziz Dabala nag moom daa sàggane woon boppam. lii lépp mën naa ne ñàkk jug ci boppam képp ko waral waaye bu jugoon ci boppam insha allahu taala lii lépp mën na ko bañ a dal maanaam cat bu bëri ci yaramam ak gàllankoor yu bëri ci yaramam képp ko waral mbir mi bu ñu toppee enquête bi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam yuuxu dana jug fu ñu ko foogee wut ci kàttanu yàlla ak mbaaxam insha allahu taala. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi tey ñu am daanaan koo xam ne macha allah yàlla may na ko ci wàllum ñaan waaye itam yàlla may ko ci wàllum li nga xam ne moo di xam-xam ci wax ak gis-gis bi nga xam ne am na ko ci tolluwaay réew mi xam naa duñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi sëriñ bi ñu ngi la nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. te di leen màggal. tabarakallah. macha allah sëriñ bi ginnaaw bi nga nuyoo xam naa temps amul dañuy dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi jamono ji réew mi tàng na yaa ngi koy dégg nga dégg jàppal bàyyil bi ak ray bu ñaaw bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi ba fan yi rek moo ci mujj kenn koo xam ne siiw na lool ñu koy wax Abdoul Aziz Ba ak kenn koo xam ne daana ànd ak moom mu di Boubacar Ganu ñu leen di wax ñu koy wax Waly nga dégg ñu ne dañoo xëy fekk leen ci seen appartement ñu ray leen yow bi ngay déggee loolu ban réaction nga ci am ak ban jàng nga am ci loolu. wax dëgg yàlla ñaawlu ko loolu laa def ndax kiimaan la réewum jullit moo xam ne ay julliti képp ñoo fa dëkk di rayante loolu ñaaw la ci gis-gis ak ci dégg-dégg ñaawlu naa ko loolu wax dëgg yàlla. ginnaaw bi nga ko ñaawloo ndax yow jàpp nga ne jamono ji maanaam loolu noonu xam nga jamono ji ñi nga wax ne enquête bi leeragul ba tax jàpp na ci ay nit yu bëree bëri maanaam ndax yow jàpp nga sa gis-gis ne maanaam mbir mi dina feeñ. waaw ci kattanu yàlla ak mbaaxam. incha allahu taala. moom léppay leer ci kattanu yàlla ak mbaaxam incha allahu taala. te jàpp naa ne mbir mi bu ñu toppee enquête bi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. yuuxu dana jug fu ñu ko foogee wut ci kattanu yàlla ak mbaaxam incha allahu taala. bu ñu ko toppee daal di ci gis loo xam ne. yuuxu dana jug fu ñu ko foogee wut. fu ñu ko foogee wut incha allahu taala. yow bi nga maanaam bi nga déggee Sénégal yi ginnaaw bi ñu ko reyee nga dégg ñoo xam ne ci sens ñi ngay wax naan dañoo war a teg loi boo xam ne ku ray ñu ray la yow ndax da nga ànd ci loolu da nga ànd ci ku ray ñu ray la. maama loolu lan war a dogal ku ray ñu ray la loolooy yoon. bu ñu ko defee daal ci kattanu yàlla ak mbaaxam bari na lu bari loo xam ne dina saafarawu incha allahu taala. waa Thiès daal looloo ñuy def bëgg naa ci loolu incha allahu taala. waa Thiès li ñu def daanaka maanaam nekkul loo xam ne lu ñu leen sant la parce que loi bi teguñu ko. waaye loolu ñu def moo baax bu ko defee képp kuy rayati rek moom boo gisee ci loola. da nga mais kooku maanaam dafa ray ñu ray ko taal ko. te ku ray ñu ray la. waaw ray ga daal moo doonoon yoon waaye taal ga daal moom anduma ci. andoo si taal gi waaw anduma ci andoo si taal gi. mais yow bi nga déggee en tant que koo xam ne maanaam ab artiste la fecckat la ñu ray ko te ki ka ray maanaam mënuñu ko maanaam xamaguñ ko waaye nga gis ñoo xam ne dañ ko waxoon a jegelal ku ci mel ni Nabou Leye ñu jàppale ko yow ban jàng nga am si jàpp bi nga ko jàpp ndax jàpp nga ne moom tey jii sa xel jàpp na ne moom ci la bokk ndax fi mu ne nii yaakaar nga ne fi mu ne nii war na ci mën a bokk. waaye loolu daal mbirum yoon la dañuy bàyyeeg yoon mu def liggéeyam incha allah taala waaye daal moom bu ñu defee yoon bu defee liggéeyam yuuxu dana jug fu ñu ko feegewut ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Aziz Dabala nag moom daa sàggane woon boppam. lii lépp mën naa ne ñàkk jug ci boppam képp ko waral waaye bu jugoon ci boppam incha allahu taala lii lépp mën na ko bañ a dal maanaam cat bu bëri ci yaramam ak gàllankoor yu bëri ci yaramam képp ko waral incha allahu taala. kon daal dafa nekkoon koo xam ne dafa amutoon kaaraange. amul woon kaaraange te daa sàggane woon boppam ci wàllu ñaan fonk ko gëmu ko woon. man mi am na ñoom ñu ma daan jëflanteel ñoom ñu ko jege lool sax dama leen daan wax seen waa ji ñoo xam ne jege nañ Aziz Dabala ñoo xam ne jege nañ ko lool dama daan leen seen waa ji boo leen ko bëggee waaw wax leen ko muuti kaaraange te ñaan ndax waxtu wu nekk nit ñaa ngi koy tudd ci yenn yi képp ku ñuy tudd nag da ngaa war a wut kaaraange loolu yoon waaw kaaraange ndax yow maanaam jamono ji bu ñu xëyoon ne par exemple ku ray ñu ray la loolu képp ay yoon nag non ndax jàpp nga maanaam loolu dana nekk loo xam ne luy baax la ci réew parce que nit mën naa ray nit ñu taqal ko ne ñu taqal keneen na moo ray foog fekk kooku ray maanaam lu baax la ci réew mi waaw bu ñu ko defoon képp koo xam ne jàpp nañ ne faat nga nit dañu lay topp ba yoon def liggéeyam ban wóor na ne yaa rey ñu teg la rendi la rek mu jeex takkas looloo yoon réewum jullit dana ba ñiy reyante mais des fois nga gis fii koo xam ne day rey nit ñu dem ba ca biir ñu topp ñu téye ko ñu téye koo ko jàpp ne moo rey fekk reyut keneen moo rey maama police Sénégal
yor kaaraangeeg Sénégal ñooñu moom ñëpp taggee nañ leen ñu mën a ñu ko man ñu mën leen seenub liggéey. képp ku ñu topp ba ne la yow la rek yow. yow waaw. loolu moom leer képp na. ku ñu jàpp daal na yow mii si nga bokk daal si nga bokk. ca nga bokk waaw. bu ñu toppee seen liggéey rek. kon daal mbir mi li nga wax moom mooy daal yow li ngay wax ci mbir mi mooy bu ñu enquêté ba mbir mi daal dinañ ko bu ñu demee ba kii ba mu feeñ daal dinañ ci gis loo xam ne daal lu kii la daal. yuuxu dina jug fu ñu ko foogee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam insha allahu taala. xam naa lu ñu guddal parce que jamono ji maanaam xam naa temps amul la ñuy dugg ci li nga xam ne yaa ngi ci baax askan mi di wàllum ñaan sëriñ yi bëgg nañ itam bala ñuy tàggatoo fii ak jotaay bi ñi nga xam ne tey jii dañuy bëgg ko leen seetal parce que jamono ji bëri na ñoo xam ne bëgg nañu leen seetal mais xam nga ñiy ñaan dañoo bari te ku nekk ak la muy wax yow yàlla may la ci wàllum ñaan bu ko defee internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan nii actuellement bu fekkee yow da ngay maanaam da ngay ñaanalaate ñun bëgg nañ aussi bala ngaa jógee fii nga xam ne yaa ngi wax ak ñun ci internet bii nii tey nga baaxee ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci li nga xam ne yaa ngi ciy yëngu ndax bëri na ñoo xam ne bëgg nañ ko sëñ bi bëgg nañ nga digal ñu ci wàllum seet parce que seet bëri nañu koy def jamono ji yow bëggoon nañu xam noo koy defee comme ni ko gars yi defee la wala yow nan nga koy defee sëñ bi. man daal ci kattanu yàlla ak mbaaxam. bu ñu déggantee sa seet yitteel la moo la laajee sa turu waajur bu jigéen dinaa la wax lu leer ci sa jëmm ba nga jàpp ne dama dëkk ak yow di la gis di jàkkaarloo ak yow te loolee amul maanaam seet moom damaa gëm ne fii ci Sénégal du ma ne maa ko fi dàq waaye gisuguma ko fi dàq sama waajur képp laa nangu moo ma ko dàq ndax moo ma ko jàngal mais booy seet yow noo seete maam koo xam dafa nekk bitim réew mu nekk feneen foo xam ne jege woo leen maanaam ci gàttal man damay jàkkaarloo ak sa jëmmoo wax la lu leer loo xam ne doo ko weddi mukk man ajawul may xool sa tur yaay sax ak nangam man naa xam sa tur rek boo xamee tur rek mën nga ko seet des fois damay génn yor sama oto jàkkaarloog nit am yu ma gis ci moom ma ne ko defal lii ak lii wala nangam ak lii ci kàttanu yàlla bu ko defee ay mbiram day daal di baax seet moom réew mi ñu nekk kenn mënuma ci xam nga nag suñ seexu naa fi mu ne yëf yi li ko yàq mooy dafa bëri ñu si nekk te mënuñu ko moo tax ngay dégg des fois ñu naan sëriñ si mënuñu dara képp ku koy wax da nga xamul dara rek wala da ngaa dajeegut kaman waaye képp koo xam ne jëflante nga ak sëñ Mohamed ci kattanu yàlla ak mbaaxam sa aajo day faju insha allahu taala man damaa mën a ñaan loolu yàllaa ko def ci man waaw ndax yow yaa ngi bokk ci waa kër sëñ Massamba Diop Kalsaan moom sëñ Mbàkke Diop Kalsaan maa ngi koy jaawale waa Kalsaan Diop sa mag xam naa ko ku mën a ñaan la kon yow tey boo nekkee rakam nga yow jaar ci ay tànkam man dinaa gëm li ngay wax waaye itam ci wàllum seet la ñuy desandi parce que seet dafa bëri ñu maanaam jamono ji ñoo xam ne dañ naan ba ma woowee ci sens yi ma wax la maanaam daal li ngay dund ak li nekk li nga fi nga jëm ak yooyu yow seet boo koy def ndax nit ki da lay woo ab temps lay xaar nga doog kaa wax wala day woo ci sens rek nga wax ko. man boo ma wooyee amul xaar ci kattanu yàlla ak mbaaxam boo wooyee sëñ Mohamed nga ne ko seet nga yittewoo wanaan la jox ma sa turu waajur wu jigéen moom képp laa yittewoo nag tur yaayam waaye turu waajuram bu jigéen képp wala ma ne la fotol sab loxo jox ma yónnee ma insha allahu taala sa avenir sa adduna ba ni ngay dundee ba bis ba ngay dee sax boo bëggee ku la ko wax ci kattanu yàlla ak mbaaxam ma jàppal la suur ba ngay dee ne la suur bii ngay dee nga wax ko ci kattanu yàlla ak mbaaxam ndax seet du ay caaxaan ki ko man bokkutal ki ko mënul te ñun dañ koo man waaw sëriñ bi dañuy maanaam daal xam naa jamono ji moom temps bi gàtt na waaye bala ñoo tàggatoo faaw ñu laaj la lu bari loo xam ne tey jii bëgg nañ nga baaxee ko ñu lay seetaan parce que maanaam boo nekkee nit ko xam ne da ngay jëriñ da ngay jëriñ ay nit yoon la boo jàkkaarloog ay nit nga jëriñ leen sëriñ bi am na ñoo xam ne bëgg nañ tukki te tukki dafa nekk loo xam ne yombul te këyit yi ngay lijjanti pour nga am ko dafay jafe ndax yow maanaam tey jii këyit yooyu nga xam ne tey jii ñi ngi koy lijjanti ndax yow nit bi ñëwee si yow di nga ko ñaanal mu am ko bu gaaw a gaaw a gaaw Seexul Xadim xam na ne xawmaguma ku ñëwagul ci man waaye nit mësul ñëw ci man diis ma aajo te aajoom jooju saafarawul loolu mësul am musul am képp ku ma mës a diis nit musul ñëw ci yow diis ma aajo te aajoom jooju saafarawul loolu mësul am képp koo xam ne mas naa ñëw ci man ne ma sëñ Mohamed lii laa soxla wala lii laa bëgg sàllaahu bu ma tàllalee samay loxo ñaan sama borom lu jiitu may bind sama xalima ci kattanu yàlla ak mbaaxam day nangu man damaa déggoog saa borom ba lépp lu ma ko ñaan loo xam ne dama koy may képp ko xam saa maam nag borom kalsaan da nga daan ñëw wax ko aajo rek mu jël ndox tifli ca ne la demal da ngay dem aajo ja saafarawu loolu dama ko donn ci saa maam
dañ ne la ca maam sa da koy jël man la sama maam yoroon dama cee yor lu wér te képp ku ma xam-xam ne sëñ Mbàkke rek laa gëm gëmuma kenn ku dul moom kon yow jamono ji maanaam wàllum këyit daal moom amoo ci morom. barke Cheikh Ahmadou Bamba réew mi ñu nekk du ma ne nag maa ko fi dàq waaye gisaguma ku ko fi dàq barke sëñ Tuubaa démb rek bëri na am na sama ñaari taalibe yoo xam ne bi ñuy déposé ci lu mel ne wàllum këyit bëggoon a génn réew mi fan yële ca gannaaw démb lan ma woone ma sëñ bi kat la ma doon lijjanti jàppandi na ma ne leen néggandiku leen ma xoolal leen suur bu gën a jàppandi ci kattanu yàlla ak mbaaxam nga ñu dem insha allah taala ci kattanu yàlla. sëriñ bi sànq yaa ngi wax kaaraange ndax nee nga Abdoul Aziz Ba mu di Aziz Dabala dafa amatul kaaraange. yàlla xam na ne. waaw mais kaaraange googu tey jii maanaam ndax yow da ngay dox ci loolu da nga nit koo xam ne dafa xaw a siiw wala mu am bayre ndax da ngay maanaam ñaan ci loo xam ne tey dina am kaaraange nit ki dina am kaaraange bu ñëwee si yow. maanaam kaaraange daa baax loolu ci nit. fii ci Sénégal képp koo xam ne da ngaa nekk ci Sénégal di ci fi dund boo amul kaaraange musloo ci cat Seexul Xadim xam na ne ca bàmmeel ngay mujj boo maytuwul wala doo tekki dara ci àdduna kaaraange moom daa baax loolu sax li ma la wax ci Aziz Dabala rek maanaam lépp lu ko dal ñàkku kaaraange ñàkk gëm ñaan ak ko waral waaye bu ko gëmoon insha allahu taala yàlla mën na koo dimbali ci kàttanu yàlla ak baax donte jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam waaye nag bu ko gëmoon lii lépp ci kàttanu yàlla mën na cee mucc insha allahu taala waaw kaaraange nag ci réew mi ñu nekk moom kenn gënu ma ko la ci man kenn mënuma ci àdduna dama ne kenn mënuma ci sax loolu yàlla rek ko sañ waaye gisaguma ku ma ci man man nag la may def na mooy gis ne kii nii ma xool ko xam-xamam xam ne moo ma ci man nangul ko waaye bu dul loolu du ma ko nangul gisaguma ku ma ci man te nag réew mi nag dafa jot ñu wuti tul lu am solo la tul ndax wóor na sëñ bi tul lu wóor la tul daa mel wóorul de tul li may gaa yi gis gaa yi yu ko def ba wóor na yow da nga am tul gu wóor Seexul Xadim xam na ne tul gi ma lay jox bu ma la ko joxee li fekk nga takk ko boo tëddoon ci malla bii nit ñëw roppi jees yi di la ko dóor lu tax nga mu dugg paaka tamit même luñ ko nandal xam nga pël yi des fois dañuy yor seen jees yi nandal ko def ko loo xam ne bu la dóoree mu dugg man sama tul kenn mënu ci dara ku dul man mii nga xam ne maa la ko defal mais des fois damay dégg ñaan am na tul yoo xam boo ko takkee buñ la dóoree après boo ko tekkee day déedéet amul benn dansé fii ci réew mi nag képp koo gis ñu ne dañ koo rey gisoo fi kenn dégg nga siñ ci wax naa ñu ne nit di dóor nañ ko kuur mu dee déedéet dégg nga ko de képp kun fi rey paaka leen jël jam la waaw wala jeesi mais tul gi nga joxe maan yi sax paaka leen jël di jame wala jeesi kon dafa jot réew mi dem wuti tul mais tul gi nga joxe tul naan la wala tul takk tul naan da ngay takk xam nga da naan tul boo tulee boo demee ci médecin yi duñ la mën a piqûre rek yooyu tul gi li fekk yaa ngi koy takk ci kàttanu yàlla sa yaram ci kaaraange lay nekk maama fukki nit kenn ku ne bu ñu woon fekk la fi nga tëdd yor jees yi di la ko dóor Seexul Xadim xam na ne du dugg barke Seex Ahmadu Bamba te du am benn dansé barke Sëñ Tuubaa dafa jot nag réew mi wutitul ndax raye gi bari na loolu da ngay génn yor sa moto di dawal surtout cag-cag maan yi ñu ne la tëpp jam la paaka nga dee yoon enquête def liggéey mi jàpp waaj a tëj mun tëdd sa kosa ba di nelaw ba korog yàlla di ko jël loolu dafay war a jeex nit ñi nan fàggu wut tul nag fi ne nii moom képp ay solution bi nag nan ko wuti macha allah sëriñ bi mu di sëriñ Mouhamed Diop borom xewal képp koo xam ne nga ko yittewoo mën nga woote ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché noonu ci barre d'écran bi sëriñ bi duñu jeexal te laajuñ la ci li nga xam ne itam moo di wàllum listixaar xam naa ak seet daa mel ne xaw nañoo sotee de waaw listixaar ak seet xaw na noonu waaw si wàllum listixaar boobu noonu tey nan nga koy defee ak aussi tey nit bu ñëwee si yow dafay ñëw woote nga wala day ñëw si yow man foo mën a nekk ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew soo déggoog Sëñ Mohamed nga woo ko su ko damaa bëgg nga listixaar ma wala nga seetal ma bu dee listixaar nag man day aje ma fanaanoo ko bu ma ko fanaanoo su ma xëyee dinaa la wax lu leer ci sa mbir incha allahu taala loo xam ne dalay jaaxal lool sax ama man des fois damay seetal nit mu jàpp ne damaa dëkk ak moom xam ko te fekk ne xamuma ko li ma man rek dafa fekk ne nit ki li nga man rek ca ngay doxee te ñaan nag lépp loo dugg
maanaam buntu bu lépp loo gis am na buntu te ñaan buntam mooy listixaar ci ngay mën a jaar xam nit ki ay mbiram xam la nekk ca moom xam nga médecin yi boo demee faaw ñu kii la doo ko xam feebar bi la dal ak yooyu boo ñëwee ci man nag di ñaan lu faaw ma listixaaral la xool say mbir xam la nekk ci yow doog la mën a kii doog la man la ñaanal ci kattan yàlla nga baax kon daal si tënk bu ñu tënkee maanaam daal yow bokk nga si ñi nga xam ne daal tey jii lu bari mën nañ ko ci wàllum ñaan ci réew mi bari na ay kilifa yoo xam ñi nga ñaan kon yow bokk nga si ñi nga xam ne maanaam daal taxawee nga côté boobu mën a ñaan képp koo xam ne ñëw na si yow di nga ko fajal aajoom. Seexul Xaddim xam na ne sama kër gi nga ma fekk kilifa gu ne dafiy ñëw ñuy tudd ñuy nekk ci télé bi dañuy bàyyi ba guddi gis kii sori loolu ñu ñëw fii gis ma seen i soxla gis ma seen i aajo ma saafara ko nànk am na ñoo xam ne sax bu ma leen tuddoon ci télé bi ñu xam ma bu baax a baax a baax xam ne li ngay wax nii lu am la ñu siiw lañ ñu siiw lañ ñu may jëflanteel ci wàllu ñaan kon mën nañoo tënk ne yow maanaam daal instant bi jamono ji kon da nga listixaar da nga seet di nga ñaan ci wàllum kayit ak yeneen yoo xam ne waxuñu ko sëriñ bi waaw loolu moom kon daal bu ñu tënkee mooy képp ko xam ne day seetaan daal te am na lu mu bëgg lu muy teewoo mën na laa woo insha allahu taala Sidi Diop nag maa ngi koy xamal lenn li may xeeñ baaxul ci moom de Sidi Diop Sidi Diop baykat Sidi Diop waykat laay waxal li may xeeñ baaxul ci moom na jug wuti kaaraange te cat képp ko topp nag te cat a ko sonal Sidi heure bi waroon naa fekk mu weesu fii Sidi avancé na de avancé na waaye nam war a doxewu ko daa waroon di doxee ay téeméeri jéego waaye fi nit ñi daa doxul fenn ndax nam war a doxewu ko te képp ku xam mën a listixaar mën a seet di nga xam ne Sidi Diop mi heure bi waroon naa fekk mu weesu fii waaye ñaan la gëmu ko noonu gars yi gëmuñ ñaan daal waaw da cee war a jug waaw gëmu ko noonu suñ bi xam naa kon duñu guddal waaye nag Seydina Ousmane Sonko na fi jëlee exhibet toroxal ndaw ñëpp exhibet jàpp nañu waaju ko moom déedéet ma ngay dox toroxal na ndaw ñëpp kenn amatulum xëy kenn amatulum gont 1000 francs yooyu wala 2000 yooyu dem dugal ko ci exhibet gars yi dañu gis dara moo tax gars yi dañu gis dara waaw gis gi dara gi yëpp a ci yam Seydina Ousmane bu dee kaaraange ku ñor wala soqali réew mi ca kanam lii wàllum carte dafay génn te baaxul ci Seydina Ousmane baaxul ci ayam moom ci ayam wàllum carte baaxu ci na ko mën a may tandiku bu ko mën a mais su nekk na loo xam ne lu yomb la mu jëlee ko fi fi la ko fekk de lu yomb la bu ko fi fekkee mu jëlee ko fi lu yomb la waaw lu yomb la mën na ko lu yomb jëlee la ci réew mi lu yomb jëlee la ci réew mi wax dëgg ñoom lañ dénk réew mi buñ ko fi bëggee luñ fi bëgg a jëlee rek manees na fee jógee insha allahu taala mi ba gars yi si exhibit duñ la mere gars yi dañ ciy gis dara de ku ma ci mere nag man samay taalibe yi ma njaboote nekk ci sama gannaaw donte nag lu ñuy def xawuma ko waaye nag damay ragal ñu nekk ca waaw looloo tax nag te itam boo njabootee rek ñëpp nga njaboote looloo tax ma génn wax lii daal maa ngi ñaan daal mu jëlee ko ci réew mi ndax gënul ci réew mi ndax yàq na réew mi gis ñu bari torox yoruñu dërëm lu ñu yor dugal ko ci exhibit bi te amul benn njariñ loo ci amit day demaat rek amul benn njariñ da dëgg yàlla sa kàddu mujj xam naa bu fekkee am nga loo xam ne tey laajuñ lu ko rek nga bëgg cee wax sëriñ bi waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ci daraja yi Seexuna si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul laay wax nag mooy Amadou Ba na xaar ndamam moo ngi ñëw insha allahu taala Amadou Ba na xaar Amadou Ba mel mi fi nekkoon kii waaw premier ministre li may wax nii lu leer la na xaar ndamam moo ngi ñëw suñu borom fàggul na ko fàggu teef yu rëy yoo xam ne ca kanam danañ ko xam insha allahu taala kàttanu yàlla ak mbaaxam ñuy jox réew mi nag nanu ko doxal nanu ko war a doxalee liggéey nanu war a liggéey ci kàttanu yàlla ak mbaaxam réew mi nag dina soqali ko jëm sa kanam waaye Amadou Ba nag boo ko tëg moom ndamam dina ñëw insha allahu taala am na lu ko sunu borom fàggul loo xam ne ca kanam dina ñëw insha allahu taala macha allah Serigne Mohamed bu xewel mu nekk koo xam ne ko yàlla may la ci wàllum ñaan dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci li nga xam ne moo di actualité bi moo tax tey jii saa bu nekk ñuy kontaan di jàkkaarloo ak moom ndax yàlla may na ko ci wàllum ñaan ak xam-xam ci wàllum réew mi ni muy doxee képp koo xam daal yittewoo ko muy Serigne Mohamed Diop képp ko yittewoo ci maanaam daal wàllum ñaan ak seede yi aju mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro bi nga xam ne mi ngi affiché noonu ci baadee gannaaw bi
soo jokkoo ak moom lépp loo xam ne daal bëgg nga ko ci wàllum ñaan ak ci aju yëpp daal jàpp naa ne sa aajo dina faju xam naa kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci topp geeg bàyyi xel jaa ngeen jëf